jaaro yi ngeen di gis nag ay jaaro yu yéeme la ñu koy liggéey si wàllu xam-xam mu nekk xam-xam yoo xam ne itam day dimbale jaamu yàlla bi nga xam ne dafa nekk di dund si kaw suuf di sentir ne ay mbiram yenn saa yi da siy gis ay jafe-jafe moo xam si sa liggéey moo xam si sa sëy moo xam si sa ut moo xam si say wàllu dimbalante wala si jëflante sa diggante ak doomi aadama yi ñaareel yaa ngi bëgg yokkute say mbir bëgg nga yàlla di la ubbi si wàllu am-am bëgg nga yàlla di la aar si wàllu kaaraange ndax dañoo nekk si jamono joo xam ne nit ñi soxor nañ lool tey jii nii nga am ak nga ñàkk yëpp ñu ngi sa kaw surtout sax boo xawee tane wala nga xaw a ne si jàmm dañuy faral di la jugal yi ngeen gis nii nag ñu koy liggéey nii dañ koy liggéey si sa tur ak sa sant ak sa turu yaay ak sa sant yaay itam ndax suñ ko liggéeyee ni nga ko gisee nii lañ koy liggéeyee ba mu pare ñu jël ko jox la ko soo ko takkee sa kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey ak liggéey bu mu mënti doon doo si am tànku ginnaaw mukk tànk kanam nga si am te lépp loo laal yàlla dana si def barke ak liggéey bu mu mënti liggéey nag si kaw suuf laa la wax ndaxte ñu baree nag ñu ngi liggéey tey da nga am sa place kee am place am mais la moo tax kee di doxle te yow doxle woo la moo tax yaa ngi nekk si même liggéey yow ak yeneen nit ñooñu yaa lay gis ñu ngi si gis seen bopp te yow yaa ngi gis ne yaa ngi commencé di dellu ginnaaw wala say mbir du dem du taxaw toujours rek ay jafe-jafe ngay dund bu dem beneen ñëw loolu nit ki war na xoolal boppam ak tam ñi nga xam ne làmmañ gaar na leen téye na leen cat téye na leen bët téye na leen wala ñoo xam ne dañ leen jugal da lay liggéey pour jëm laa baare lépp loo xam ne tey bëgg nga see yëngatu pour man see am tawféex man see am wala man see ubbeeku ñu ngi taxaw pour yàqal la ko non seulement jaaro bi dana la dimbale si wàllu am dana la dimbale si wàllu xëcc lépp loo xëcc rek da nga siy jot lépp la xëccoo itam yàlla dañ si defal barke te itam doo ko takk mukk di am ay tànk ginnaaw mukk si àddina tànk kanam rek ngay am comme ni ma ko waxee sànq waaye itam dana la aar ba képp ku la liggéey loolu nit def dana dellu si kawam moo xam sax sa rakk la wala sa mag wala ku la gën a jege xanaa moobu yéene lu baax rek mais ku la yéene lu bon wala mu la jugal di la def lu bon day wuññeeku si moom dalaat si moom ba yow nga xamal ko sa bopp ba pare nag dana la dimbale si wàllu ubbeekaay si wàllu taxsin si wàllu kaaraange si wàllu lépp loo xam ne yaa ngi si yëngatu rek wallaahi lazim yàlla dañ si defal tawfiix boo commencé takk jaaro bi nga xamoon sa bopp démb ak bi nga commencé takk jaaro bi da ngay gis ne ay soppeeku mi ngi am si yow da nga gis ne am na lu lay aar da nga gis ne itam am na lu lay dimbale si sa dund kon nag képp koo xam ne ittoo na ko te soxla ko rek fépp foo mënti ne numéro baa ngi noonu di affiché si écran bi bu ñu si déggooyee incha allahu rabbi dina si jéem a dimbalante yéen fépp fu ngeen ne nekk na nag jaaro bu am solo te baax lool maa ngi koy recommandé képp ko soxla rek nekkul nag loo xam ne lu seer la ñu si bëgg dimbalante ak ñëpp ndax ñun ñoo koy liggéey képp koo xam ne soxla na ko rek bu ñu si déggantee dañ si dimbalante yow ba nga mën ko am fépp foo am ne itam daneen fexe duñu def ba nga mën koy jot dégg nga tawfeex la kon nag képp ku ko mën a partagé na nga partagé ko ñëpp mën see jot incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu